ngir yéeg ci lu gaaw bépp xibaar bi am Porokhane abonnel ci sunu chaîne YouTube bii di Porokhane Actu TV te nga bës cloche bii. nii baax na sax rek yi méttel kay mbétum xew rek yi méttel daal mag mooy mbétum xew rek mbétum xew la ngi nii rek dama war na yëglu lool te mbétum xew la moom ba ngeen jox ñu waxtu lépp mbétum xew nii la baaxee rek moo waxtu jógee sa kër jëm sa kër daal waxtu la soob rek ñëw mbétum xew rek la mbàkke yàlla ko yàlla saxal barkeb sëñ Tuubaa ak maam Seen barkeb maam Jaar waay waay jërëjëf mbàkke yàlla delloo na siyaar baax ñu ngi delloo siyaar baax wallaay ni sëñ daam wallaay ndeysaan kon demoon ngeen ci jënge wala ma baam di ñoom demoon nañu waaw demoon nañu waaw moo sëñ Maxtaar ak sëñ ñu ngi tase ci kii wu xaas mu ngi ci cant ga mu ngoog mu ngoog boobu ñu ngi ci waxtaan dëgg la moo si Mbàkke noo ngi siyaare bu baax di jégalu bu baax a baax a baax waaye di santaat nag bu baax ci mbetteel gi nii ci mbett mi mbett moom nii de mënut a ñàkk nag mi mbett rek a baax Mbàkke nii daa jaari woon saa su ne xanaa xam ne ci roq ba rek waaye waaw sant rek waaye nii moom ak sant la Mbàkke daa jaari woon lool sax wallaay ndeysaan mooy suñu bërëb wallaay dëgg la Mbàkke mooy suñu bërëb parce que xol bi yëpp fii la ne ndeysaan mooy suñu bërëb ndeysaan ñoo ngi koy déggee loolu wax dëgg yàlla moom sikk moom loolu du mbég ci ñoo ngi koy sant yàlla bu baax a baax a baax ci ndimbal loolu mu dimbalee fii mooy bërëb bu képp kuy bàyyi fal ci dëkk bi mooy bërëb bu képp ku dund maam Cheikh ci dëkk bi rek fii mooy si bërëb moom dëgg la mos ndax yàlla fii mooy si bërëb moom bu sañoon moom saa su ne ñu fi nekk waaye nag nekk ngeen fi nekk moom ñëpp ngeen fi nekk alhamdulilah loolu ñu ngi koy sant sëriñ bu baax alhamdulilah Mbacke sant sëriñ bu baax ñaan di sant rek sant sëriñ moo di ñaan sa borom dolli ay leeram ak lépp amiin yaa balaa barke soxna Jaar amiin mais bi dem yëpp rek ñu daal mottali ko amiin ànd ko ngeen amiin barke soxna si amiin ñu ngi siyaar bu baax loolu la ñu ngi siyaar waat bu baax ñoom kay sant noo war a siyaar siyaar na war a sant nii koy baax wala siyaar na war a sant na baax na jëg nii koy baax na jëg ñaan suñu borom itam gën a yàggal fan mi lool te man de wér defal na ko mu ndimbalal jëkku ndigal ndax sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima baax maam Jaar lu mel ni saa amee rek dañuy yëg ne taw féex bu dolli ko la ci njaboot sëñ def daan wax naan daray sëñ Tuubaa saa bu tàbbee ci daray Cheikh Ibrahima Fall yokk suuf saa jëkk a yokk mu gis boobu la daan wax lenn sëñ Tuubaa saa bu duggee ci lenn Cheikh Ibrahima Fall ba kenn sëñ Tuubaa dugg ci kenn ci kër Cheikh Ibrahima Fall rek mu suuf saa jëkk a yokk parce que leneen lu cay topp ci te nag dana jafe loolu nit ki ne ci biir kër gi te nekkul ci kaw suuf si kon bu suuf sa yokkoo ñi ca kaw suuf sa yokk loolu taw féex la yoo xam ne sax bu ñu gisee lu mel rek suñu xol day daal di seddaat suñuy kóolute day dolli ko waat waaye suñu yaakaar day dolli ko waat loolu dafa bokk ci di neex ci ñun lool ndax day am loo xam ne boo ca nekkee ba sa kilifa fekk la fa rek war ngaa santaat te boole bi daf daan wax ne du boole kenn boole bi suñu borom la ndax ma ne sëñ wax na ko taay ñu dégg si Moustapha ma ne dem dama ko fekk muy jàpp waaye daal doog jàpp ma kon yaay daal bépp sëñ Dame Seck ba waaw ma ne ko yow de yaa bëri kóllëre te bëri ngor kon yow la mu ne ko waaw mu ne ko bisimilah jàmm kon da ngay dem Porokhane waa jël suuf sa def boo fa demee rek Basiroo nga fa ne ko Basiroo nga fa boo dem noo ko bëggee mu defal la Basiroo nga fa wax na ne bi muy dugg si waat ci dëkk bi ba muy génn Nioro la fekk gradeur yi di gradé ay di xàll yoon nee na ma ne laa ilaha illallah ma ñu dana bëri gis-gis demal ca Basiru ñu fa ma jëm ma fekkaat ñuy xal ne gradeur yi di booba la ñuy defar tal la ñuy defar waaw neen ma gis gradeur yi di xal rek nee na ma ne laa ilaha illallah yàlla suñu borom agsi ma agsi waxtaan ak moom nee na kii yabal ma fii kii mel ni moom Guèye nee na pas-pas boobu
bu ñu fekk nekkate lu ko raw laa fekk fii ci kii ni ma booleel waaye gannaaw bësi lañu wax man mbég laa doon sàkk ñu boole maa ngi mbég kon de man ma ñëwti ñu may xalal nag fa ma jëm far nee na ma ne lii de mbirum sama borom la dëgg la nee na ma ne lii de li may wutade xaw ma lan la waaye loolu lii de leer la may wutade leer na ba noppi waaw su ma yëg seen ma fekk fi loo xam ne dafa mel ne denc bi yàlla la ba ñu fi tegoo rek ma ñëw sëñ bi wax ma dama wan ma dem ma ne ko baax na moo tax bi ma ñëwee ne ko ma ne ko fi ma jox maam dafa xaw a sori ci àll ba la kër ga muñ ci dëkk ba lañ ma jox genn garab booba ciir gii booba moo doon dàgga ji wet gii mbana gi tege ni ngay seet lépp du kii baa ngi ci jóori xeta fa dagg si waaw quoi xaw naa xëcc de waaye day moom kër Baye Fall la ndax xëcc gi mu ne ma foofa bañ fa la tàmbalee foofa laa wax ba Kaolack fu ñu la fa jox jëlal foofu nga wax bañ la fa tàmbalee ba Kaolack fu ñu la fa jox jëlal ci man ne mu ne ma waaw daal di ma ne ma wax la dara ma ne ko waaw mu ne ma gis nga boo demee ñu la wali wu jigéen a tëdd fii ma ne ko waaw mu ne ma seetal wetu càmmoñ la boo tax nga jublu penku jàkkaarloo moom wetu càmmoñ la luñ la fa jox ba fa sa bët di yem luñ la fa jox jëlee su dee wali wu góor la boo tax nga defee noonu xool wetu ndeyjoor ga fuñ la fa jox ba fu mën a nekk mën na nga jël ma ne ko waaw mu ne wetu càmmoñ nga bu dee jigéen wetu càmmoñ nga bu doole bu dee wali wu góor wetu ndeyjoor ga bu doole teewul nag ñaar yëpp a baax ma ne ko baax na loolu nag tax bu mu ñëwee buñ ko daan wax sax naan ko kër gi daan ndaw ak nangam mu ne déedéet bu leen wax loolu lu leen jox rek jëli dara du fa kii waaw fi mu agsee at moomu fekk ma tay cere yéyee dong ma daal defar cere daal di tay daal di weer fallu xumma ko yax fallu xumma ko baax ndeysaan bàyyi fallu xumma ko waaw ñu agsee mu ne ko utal da nga mu utal aw bëy rek ndax kenn yëgu ma mu ne ko bëyu lan kon ngam ngàcce de nag ma jéggal de kon ngam ngàcce yow ba nga nee maa ngi jëm Poroxaan la tabbi ci noppi jàll nga naan bëy boo ko defee da nga muy 1992 boo ko defee mu def musiba de xanaa ka ñu tala nag wu ndaw wala nag wu yem waaye nag woowu sax gëm moom sëñ ma jëng foo jëm nit ñi jëm mu jóg dem mu ne ma waxu lamiñal lay wax de lisaanu xaal la walla man ñi la yàlla waxal de boobu rek ngeen dimbali ma gaaw uti loolu mu tudd lamiñam tudd nag nañ ko wuti aw nag waaye màggal googu dafa mujjoon mu naan fu mbooloo mi jóge waaw mu ne ma dafay sedd bu mel ne luy taw waaye mu ma naan lu kii fu ko wax nit ñi fu ne maa ngi ci dëgg at moomu ci la yàlla dogal mbooloo mi daal di mel ne Poroxaan daa tijji nag ci buntu waa kër sëñ Modou Dieng ak waa kër sëñ Daam googu nag bu fa nekk ndeysaan man sa cat moom ci la ma sëñ bi lijjanti xam nga sama tukki fu mu mbawoo ci moom sëñ Basiir mii parce que waaw man mosuma am xalaati tukki génn réew mi dem fenn mosuma ko xalaat bis daal waxtu wii sëñ bi dama dindi ko sëñ Modou Dieng Baye Fall dindi ko mbuus mi ma nga dindi ko waxtaan demal ngeen demal tool yi sëñ ko doos moo ñëw fekk waxtu wi sëñ ko doos waaw sëñ Abdou def tànku neen ñu gaare waaleykum salaam mu ne ma kaw wi sa waaji daal di rey moom la wax bu kaw wi sa waaji ñu daal di daw boobu sëñ bi def naa ab 505 waxtu yi waaleykum salaam ma daal di ànd ak moom ñu dem am accès toog nii ko fekk foofu ku tudd Moussa Ndiaye bokk tal bu sëñ bi Moussa moom moomoon kër gi dend ak kër Baye Mala waaleykum salaam waaw si toog mu ne ma kajj mu ne Fall mu ne ma yow de damaa bëggoon nga jox Moussa mi sa këyit carte d'identité nga mu waajal la nga dem foofu xale di dem mu ne ko Mbacke man di maa ngi sigul fu xale di dem fan la man ma Italie mu ne ko man Mbacke aw ma kayitu suukar aw ma dara man carte daayira rek laa am aw ma carte d'identité aw ma dara dem ak mu daal di ree daal ne ma waa baax na du ci dara daal ne ma Moussa toppatoo wàlle ko carte d'identité bi ma daal di xaw a mel ne nag loolu ma ne waaw man lii man boo man xaw ma ci yooyu dara ma daal di mu ne ànd leen ngeen dem ci ku ñu wax Camara studio Camara xam nga nekkoon Nioro fii fàtte ma ko de ma daal di ànd ak Sëñ Xudóos ak Moussa
oto bee ñu daw yóbbu kër ñu daw uti carte d'identité ba defara ko ma daal di asaxla photo ay photo ma photo daal di koy jox ko date de filiation date de naissance yooyu maa ngi woon ak moom kayit bi daal ko indi ba mu daal dem balaa bis ba dellu si mu dikkaat ñu neeti ma kaayu sëñ bi ma duggaat ko si bi daw dem ba ma àggee mu ne ma jàpp jox ma passeport jox ma carte d'identité dama neel coow ca sa baay boobu sëñ baa nga sigeen soo boo demee ne ko maa wax lii maa la jox lii ma daal di réere ma ne baax na ma daal di xëy daal di ñëw jaay saakub gerte ba daal di jaay saakub gerte daal di seelu jënd ma ne Aziz man kat ndigal damaa dab sëñ bi damaa yónni sigeen soo sëñ waaye lii la ma jox bàyyi jaay njaay ne ma lii de passeport la ak carte d'identité ma dem ma ne waxante sëñ bi wax ko wax ma ne ko waaye nee na nga jokkoo ak moom daal di woote ñu waxante wax mu ne ma lii de lu jël ma ci man xaw ma ko man xanaa gannaaw ndigal la ca dab ku ne ci ndigal ba ndigal dab la mbokkum sëñ Tuubaa de defal la wax waaw waaye de la mu wax dégg nga ko ndax ut loolu dama ne nga dem jàngi àddina dama nga jàng te ñëw mu ne man nag utloo ma la xaalis utloo ma la ak taalibe laa la wax ne la nangam waxi magam ma ne ko baax na loolu doon dimbal yàlla lu mu jaarale ci moom bis itam ñi ba ma demee jamono di dem di ñëw ba bis ñu toog am lu ma doon wax nag mu ñëw jël si ko moom sëñ Bass mu teg ba yàgg mu ne ma li nga wax dégg naa ko waaye bisa ngi ñëw moom ma ko waxoon de defe naa fàttewu ko di nga bu boobaa di nga xam ne bu fekkee ne wàllu baay di nga xam ne am nga baay wala yow di nga xam ne am nga mag wala di nga xam ne am nga sëriñ ak lu dañ ci yeggal yal nañ ci yegg teetal ne ko baax na Mbàkke jërëjëf kon ma nekk yàlla nañ fekk teetal ma daal di kere bi sëñ bi nelawee nag ba ñu woo ko ba mu ñëw boobee mu mel ne daf ma indilaat lañ ma doon wax ndax dafa am lu mu def ci barab bi ndax si ma su maa gis kuñ jullee ci barab bi man sax laaj naa ko ne ko Mbàkke fii dama su ma fee gis kuñ fi jullee di mu tontu ma tontu lu gàtt yëg ma bu gaaw ne ma ku def luñ mës a def am lu kenn mës tam ma ne faf ma daal di ne pat daal di noppi xam ne fi ni nekk waxewul bi ñu demee ba nga xam ne jullee ba noppi rek daf maa daal di ne xëcc rek bi mel ne ku ma sànni dama jiitul ñu topp la parce que dem naa ba tërëf ba mel ni kuy bëgg dama dañ maa dimbaliwaat mu mel ne ku si waaw daal di waaw mu daal di ne ma gaaw leen kii du ku ñuy xaar gaaw ba leen ba nit ñi yëg ne xew na ñu daal di waax ba comme daal tax mu taxaw lépp kon kóllëre gu yàgg la maa ngi jégalu ci guddal bi waaye day ak cant goo xam ne parce que dafa yaatu lool te la ko def lépp mooy jëmmam bu baax bi ak boole sama safa ba ak sëñ ma jëg baay baay muy loo xam ne dafa rabbaloo kon bu ñu demee tey ba na toog surtout kookee ubbi woon bunt ba doomi kookee yoroon caabi ji ñëw toog fii alhamdulilah bi alamin can tukul ni def suñ daam day wax ci dëkk bi saa su ne moo wax ko ba mu ko daan wax sax ñu ba danañ ko xalaate neneen waaye daan wax ne ngor ak jom moom la yore dëkk bi ba yegg si fii mu yegg si tey waaye ak fit ndax Porokhane ni démb jë bu ko fekkee woon waxuma 74 wala 60 ba nga xam ne ci mooy sanc bu njëkk ba sax 71 60 ba sànq boo bu boobu waaye sanc bu mujj bi nii rek fekkoon dëkk bi fi mu toll woon sëñ bi bu ñu daan wax ak moom dañu wax ne da ngeen a ragal gisul leen dëkk bi ñu ne man damay ñaan ay jàmbaar yu ma àndal laa wax liggéey waaye léegi mu wétali ko kii gisul leen taax yi gisul leen mu ne ndox mi ma ne ko man de wax dëgg yàlla
loolu day ñun gisuñu ci dara ñun amuñu bëtam boo xam ne ko ne ko ñun dañoo ami bët ñu waa di ree daal lépp a ngi nii lépp a ngi nii lépp a ngi nii daal di wax ne sëñ Bassirou daf daan wax ne koo xam ne boo séddoo ñëpp fàtte seeni cër da ngay mujj séddoo kooku mooy Soxna Jaara man nag man Moodu mu xeebu mii damaa wax ne kii tëdd fii mooy ndey mbooleem ku di jullit rawatina ku yaakaar Xaadimu Rasuul moo tëdd ci barab bi moom nag bu doon lu ñu koy wax ci kaw suuf dañ naan bu doon matériel lañ koy tuddee jamaa ndax la ko def mooy dañoo gisul lu ko fawxa ci kaw suuf moo tax ñu ko tudd kon nag pas-pas boobu ak paste boobu na ngeen ko jàppe ki fi nekk te war mal ko loolu bis ma dem ñëw ne ko mu dem ma demal ma barab ba boo demee waxal ma soxna si nanga ma ñëw ne ko soxna damaa fekk ñu tëj barab mu ne laa ilaaha nga def na ma ne ko ma ñëw mu ne sama yóbbante ba nag ma ne ko waxuma ko mu ne ma dellul bu fi nekkoon ci kaw suuf nga ñëw fekk ñu la fàttu na nooy def ma ne ko xanaa toog ba mu ubbi mu ne ma demal wax ko lu ma la wax daal di ma daan delluwaat ci barab ba mu ne ma doy na sëkk dama xiir rek ma yóbbu ci nga dem foofu de waaye li ma la wax naa ko balaa ngaa dem te boo ko toog boo toog wax ko mu dégg waaye xiir laa ci woon kon nag Soxna Jaara bu ñu gisee tey mbég mu toll nii ñun di ko am ci barkeem dañ koy sante waat soxna si waaye dañ koy sante nag Sëñ Mat Jeng Baay Faal itam bu baax a baax a baax a baax ci ndimbalu mu dimbalee ci diggante mag ñett ñooñu rek sëñ Moustapha sëñ Bass ak Maam Jaara mi dafa wax ne man sax ba ma ko sëñ bi waxee ba ci booba laa mujj sax ñu mësu feeñ sax ba ma xënte woo dem nuy jël ndax la ma noon demal Bassirou boole naa la ak moom nee na bëggatuma bëtt ndigal loolu ndax ba ma ko waxee daf ne ma demal Bassirou nga boole naa la ak Bassirou boobu sañu ñi amatuma fitu ndax mu ñëw fi maanaam dama koy dem si àll dama koy seet too ci la nekk noonu parce que boobu ak passeport boobu ko booleeg sëñ bi ba na mu fi bàyyi ko xëccoo wut te dem moo xam ne ma dama fa wut moom waxoon nem bu ma wooyee dama wuy jikko ndax ndigal lu mujjee ñëw ëpp doole la waaye li fekk lam ma waxoon ma nga ma ko wax te dolli lu ma ca dara mbaa ko yokk fa ma yem la fa laa yem ñi ma ko weesu ndax kon mu bëtt ndigal mun demal boole naa la ak Bassirou demal boole naa la ak Bassirou yooyu am lu ma joxoon ne ma boole naa la ak moom ca loolu rek laay téye ba keroog may gisaat lu soppi waat loolu kon nag Mbàkke li nga ne kër gi sa kër la loolu lu sikkuwut la lu wér a wér la mu ngi ñaan sa borom yàlla na yàggal fan gën a dolli fan bi yokk wér gi dolli itam barke bi ci barke bi Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima waaye ci barke bi mag ñu nga xam ne ñooy fondement bi yal na leen yàlla fayal baaxul Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima barke bi Maam Jaara yi moom dafa neex loolu xam naa li ma wax yaa gën a xam sax waaye ñu wax Fazakir dalu ko nañ ci bu baax fay na manta mu Zakir moom yàlla dalu ko nañ ci def ak cant la bu baax a baax a baax dalu ko nañ ci def bu baax ak cant la bu baax a baax a baax sant nañ baax ñu yàlla daal ak cant la bu baax a baax a baax a baax a baax cant la bu baax a baax a baax a baax ak cant la bu baax a baax xam naa itam boobu taalibe yi ñu àndal liggéey bi daara bi ne ci kër gi mën na si dóor àndal leen liggéey bi dañ naa def bu ñu tabaskee ba ci ñetteelu fan ba ñu daan siyaare sëñ bi daan dajale addee ji rek jébal ko daanaka ren mooy juróom-ñaareelu at bi waaye dañ ko def rek dañ daan dajale addee ji rek jébal ko ñu daanaka ci seen biir la doon waaye daaw nag foofu xam naa sëñ bi soññu ni ñu egg sa dajale addee ji mbooloo mi xawoon na bari itam ndax liggéey bi yokk ci la ñu ne bis bi moom lépp nañ ko dugal ci liggéey bi soxna si waaw daan nañ sax soppi tur yi foofu ziar sax bu ñu ko waxati comme bëccëg la nga bëccëgu njukkal soxna jaar nañ ko tuddee loolu daan nañu ziar moom ñëpp koy def waaye rek daan na fii nag moom kenn rek lañ fi ziar muy soxna jaar liñ fi ziar ki leen noonu la ñu ko waxee njukkal rek waaw nañ gisum njukkal soxna jaar loolu nag moom ñu ne kon daal loolu moom mooy ndigal bi kon nan ko ànd ak ñi nga xam ne ñoo seeni jëriñ ci loolu la ndax soxna si kat moom li nga wax nii fëddal na ci ne kenn da ci jiituwul sëñ Modou Rokhaya kenn jiituwu ko ci yéen a fi ne yéen njabootam yéen a ko fi nekk
kon bu loolu amee moom la ci jaar mooy ñëw ngeen yëg ko ne moom loolu moom ñu ngeen a ji jiitu ñëpp buñ ko yeggee daal niñ ko daa defee rek yoon xam naa day yokk mooy njàngum alxuraan bi ak xasida yi waaye daf na lim yéen a ji mooy moom turu yàlla yi daal moom ci tëj gi mujj gi yëpp rek na ci rax rek mooy tàmbali moom mooy mujj moom mooy yéen a ji da yegg daal xam naa lu mel ni ñoom sañ ànd ñëw waaw incha allah waaw mënta ñàkk mbagg mënta ñàkk mbagg sëñ bi ñëwee ba teew ba sànni kàddu yi ba mu kii rek waaw ba mat rek pour yàlla di tëj ko nga xam ne moom bisimilah moom moo ci mujj moom dara du ci teg ndok yàlla nañ fekk mooy yéen yi yàlla nañ jëf parce que yéen ànd ak yéen ci lépp incha allah bi mbagg wàccaay yeeg lépp incha allah bi mbagg fuñ ci toll it bokkaale bi li ñëw dinañ ko yëgal incha allah xam ne li ñu daal yéen a ciy jiitu incha allah bi mbagg yéen a jëriñ itam incha allah bi mbagg yéen a jëriñ incha allah bi mbagg yàlla nañ fekk te tal amiin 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 xam naa mu altine ginnaaw suba ji bu del see rek yàlla nañ jëkk ndigal la barke yàlla nañ jëkk ndigal amiin yaa rabbal aalamiin yàlla nañ ko jëkk barke Sëñ Tuubaa yàlla nañ ko jëkk barke jërëjëf jëf ñu tam xam si jërëjëf jëfati hôpital bi ñu tam jërëjëfati waaw jërëjëfati waaw waxati garab banqaase mooy tiitar ba garab banqaase mooy tiitar ba kon itam jërëjëf ñoom itam ci ni ko waxee ñoom ñu yaa ngi leen tudde ay bokki taalibe wallaay ngir bëgg lu baax bu moomee àllam ba noppi mën na koo tudd lu ko soob yal ngeen di ba njëkku ndigal rek barke Sëñ Tuubaa ak Sëñ Fall sëñ Murim Te Fall moo ñu ko wax radiyallaahu taala li ma bu ñu ne nee ana lu ngeen bëgg ñu fasal leen ko ñoom bu fa nekk naan sëñ bi naa def nii naa def naa wax ne ko rek nañu jëkku ndigal rek jëkku ndigal ci waaw ne ci la lépp nekk ndax ki fekkewul la ci jëkk ki fekkewul kenn du ko digal kon gudd fan a ngoog ki talut kenn du ko digal kon dangaa fekke am nga gudd fan am nga tal ndax ki talut dañu ko kon mu ne ma ki amut du jëkku ndigal noonu la koy topp dama nag jëkku ndigal daal ne na ma daal waaw mooy lépp daal bi rek kon nag yal nañ jëkku ndigal la boobu suñ Tuubaa ak Seex Ibra Faal ak seen barke yal na yàlla nangul ban jëkku ndigal la rek boobu suñ Tuubaa ak Seex Ibra Faal kër maam jaar am daal noo ngi santaat bu baax a baax a baax sëñ Sàmbay di wax wa saabiquunal awwaluuna jàmbaar ya mooy mag ñi ñu jàmbaare war nañ ca raw nañu kon nag yal na nu yàlla may barke ba barke mag ñi rek ñu dégg ñu wax nañ wa saabiquuna fi ulaa'ikal muqarrabuun xam nga lu muy tekk mais dégg naa ngeen ko wax ngeen ko wax mu ne rek lépp day delluwaat ci cant rek waaw lépp di delluwaat ci ak cant rek dafa neex daal Mbàkke dafa neex rek waaw murit day roy saxaaba yi ngën gi yonneen ba am ndigalam te gëm sëriñam ne dof ya sëñ Musaa Ka mu baax parce que mel nañ ko daal dof ya ñu mu doon mu ne Abu Bakrin Uway sun Ibra Faalu murit yaa ngoo ko rek leen bëri yu mag nag loolu mbégte moo xam ne kenn mësu ko gis waaw murit day roy saxaaba yi ngën gi yonneen te gëm sëriñam te am aw ndigalam ne dof ya Abu Bakrin Uway sun Ibra Faalu murit yaa ngoo ko rek leen bëri yu mag maanaam ñooñu daal yal na leen yàlla fayal taan seen barke baaxu Sëñ Tuubaa ak Seex Ibra Faal barke soxna si ñoo ngi santaat bu baax yàlla xam na ñoo ngi santaat bu baax a baax a baax a baax digal bis bi ngeen dugal ko ci liggéeyu Maam Jaara bu leen neexee ngeen tuddee ko bëccëgub
njukkal maam jaara buso bëccëgu njukkal soxna jaara buso waa daara mu nawiru sudóor poroxaan ñoo baaxoo daal ziyaare ji sëriñ bas poroxaan mu digal leen ziyaar bi ñu soppi ab turam def ko bëccëgu delloo njukkal soxna jaara buso daara ji nga xam ni seen lépp poroxaan la ñuy tàggat ndaw ñi ci alxuraan ak xasida di leen tarbiya ak tarxiya liggéeyal si soxna jaara jaar ko nag ci jàmbaat ji di sëriñ basiru mbàkke poroxaan bëccëgu njukkal gi di ñaari fan gannaaw tabaski ñu fas yéene dem si sëriñ basiru mbàkke kilifa ak daara ji ngir jébbal ko xaddiyee gi ñu baaxoo joxe si ziyaar bi muy amee ci poroxaan ñu di ci woo mbokki jullit yeeg mbokki taalibe yi mboolem membre daara mu nawiru sudóor muy mboolem section yépp yi ci réew mi ak bitim réew ndax daara ji yaatu na loolu fépp la nekk kon ñu ngi ciy woo ñëpp mag ak ndaw góor ak jigéen 7e édition ziaru daara mu nawiru sudóor altine 9 juin 2025 nan ko bokk waajal